bi ñu tuddee ëttub lislaam dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan di leen dégtal na tey ci kàttanu yàlla ak coobareem ñoo ngi fas yéene waxtaanee jaaisatu Cheikh Ahmad Bamba Mbacké al-alamiya lil Qur'anul Karim xam ngeen ne jaisa bi bu fekkee sama fàttaliku mu na ko ma defe naa mi ngi dugg ci ñaareelu atam mu doon loo xam ne taxawaloon nañ ko daaw moo amoon succès trop nit ñi bëri participer ci ña ko taxawee ne def ci taxawaay yoo xam ne mahma yenn sa sarik histoire mën te fàtte loolu ñu del si nag di leen dalalaat ren mel ni ñu ngi dëgmal de cette édition bi biñ ci bëggee waxtaan tey nag ñi ngi àndaat ak ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey boobu ci jiitu mooy Serigne Djily Niang di coordinateur bi nga xam ne moo jiitu ci liggéey boobu yéeg si ci jotaay bi ñu ngi ko dalal jàmm di ko masawu ci coono déplacement bi di ci toftalit sama sëriñ Cheikh Moustapha Gaye di ko dalal jàmm di ko masawu ci coono déplacement bi di ci toftal professeur Niang moo di Niang di ko dalal jàmm di ko masawu ci coono déplacement bi waxtaan wi nag ñu ngi ko bëgg a tënk ci tomb yi may tudd si ban xarat moo tax ñuy organiser grand prix bu Cheikh Ahmad Bamba Mbacké al Qur'anul Karim ñaareel ba lu toll noonu ñu di ko def nga xam ne réew mi fépp fóot ab donga daara nekk am nga sañ-sañ bokk ci bitim réew it am ñu ciy bokk ku nekk xam na lu mel noonu ku koy def laaj na xaalis ñu bëggoon a xam grand prix bi kan moo koy financé ndax dafa aju xaalis bu bari kon xaalis bu fan la liggéey ñetteel ba yan charte moo ci may nit moo am chance man cee bokk ci ku bëgg a bokk ñeenteel ba comme defoon nañ benn daaw amoon na succès ci li ñu jàpp ñun ñoom nan la ñuy évaluer boobu daaw ba mu nekk waajtaay ci bu ren bi juróomeel ba grand prix bi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal ko war ko commencé fi mu ne liggéey bi kañ lañ ko war a def ak fan lañ koy defee maanaam dernière édition bi fu mu nekkee juróom-benneel ba mooy ndax am na laj na boo xam ne benn commission boo xam ne ñooy saytu ñi ciy bokk ñooy tànn xale yi ñooy topp tari mi ñooy tànn ñi nga xam ne ñoo dem final laaj yi lañ bëgg a seq ak mbokk yi ñu teewal lu ñu ci temps bi may tey Serigne Djily gannaaw bu ñu la nuyoo balu laaq ba laaq dee la dalalaat beneen yoon ci Grand Prix defoon nañ ko daaw fekkee ko ren ñu ngi koy defar ren yàlla ñu ko fekkee déwén ñu bëggoon nañ xam lan moo leen motivé ba tax ngeen di organiser Grand Prix Cheikh Ahmadul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Mbacké al-alamiya lil Qur'anil Karim luy xel la bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami tanzilih inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun wa sallallahu wa sallama ala khayri xalqillahi ajmain sayyidi al awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadim ajmain Cheikh Ahmad Tidiane bi tey ñu ngi lay delloo am nuyoo di am mbégte dajawaat ak yow di jël suñu nuyoo di ko teg ci sa loxo nga jàllale ko ci waa RDR RDR yëpp waa DTV yëpp ak seeni kilifa di am mbégte di siyaare bu baax suñu àndandoo ci liggéey bi di naayibul munasiqil am Serigne Moustapha Gaye di ku am coono yu metti ak yu mu toggoo ak liggéey yu mag yu mu am def ci liggéey bi waaye di siyaar bu baax Cheikh Modou Niang professeur di borom xam-xam waaye di addu min a'daa lajnati tahkim moom it am taxawaay bu am solo boo xam ni joué na ko ci daaw waaye du nuyu nag suñu kilifa yëpp di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ci jaare di nuyu kilifa Sénégal yëpp di nuyu it porte parole am Serigne Mouhamadul Bachir nga xam ni ci ñi ishraaf liggéey bii la ndax am nañ tawfeexi daaw bi ñu eggee ci moom mu tàbbal ko ci biir maanaam nachataat yi nga xam ne dañ koy def ci màggal ba tax na sax bisu séddale cadeau yi 4 safara lañ koy jàpp incha allah ci at mu ne rek ndigal jógeewaat ci ñoom kilifa yi soppi ko ndax daaw loolu lañ defal waaye du nuyu bu baax nag sax Mouhamadou Xabbaan bi nga xam ni xëy bii nga xam ne moom la samp gën a buy amee ndigal ànd ak mu dem ci sëriñ ba moo ci jiitu ndax mooy jiitu ci lépp loo xam ni mooy daara yi nekk Tuuba ak la ko wër moom la sëriñ bi jël teg ko ci loxoom ba tax na liggéey bi kon ci dafay nekk taxta riayati yi mu def ci lu am solo daaw ànd ko ñun ci mustawayaat yu wuute yi yëpp ci biir liggéey bi fu ñu ci toll rek ànd na ko ñun dana ñëw teew wala mu yebal njabootam wala mu yebal
ku mat sëkk la nga xam ni moom la jotaay ba laaj kon ñu di ko sant di ko gërëm ak di nuyu kilifa yépp nag yi ci biir réew mi ndax daaw ñëpp ànd nañ ko ñun pour tontu nag ci li ma laaj bu fekkee dana gàtt mooy rek li tax ñu di ko def mooy waxoon nañ ko daaw mooy ci lislaam lépp lu baax yàlla soññee na ko bu yàgg ndax li tax yonente yi ñëw fi mooy ñu jaamu yàlla bañ ko bokkale dara laa na'budu illa allah wa la nushrika bihi shay'an la ca teguwaan mooy loolee nag mission boobee yonente yi bàyyee ko ñi ñu ko bàyyee ñu koy toftalante ba ci muhammad alayhi salaatu wasalaam waxam yépp di alquran mu jaar ci moom waaye mu soññe ci xamle ci jàng gi day tax a jariñu mokkal gi day tax a jariñu waaye xam-xam bii ne ci biir ñu mën ko jàng firi ko it dafa munta ñàkk ci ab julli ndax mooy suñu dustuur moom lañu war a xam ndax bu bëgg a bañ a réer da ngay dellu ci li nga xam ni mooy sa référence alxuraan en tant que musulman mooy suñu référence bi loolee والحديث والأدب لا جمع فضة ولا جمع ذهب بخدمة القرآن والحديث يثبت لا بذهب موروث waaye mu dolli wàcce wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani fil ayat kon leer na nañ ni ku ànd ak moom ku ne digal na la dafa bokk ci li muy wax sax kullu muridin bi yaluudu fal yudin tilawatan li xayri dikrin xad rusin walaw thalathatan min al ahzab nga xam ne kon dafa digle ñu di ko jàng ngir ñu di ko jàng nag alxuraan ku ne xam ne ni xale bi bu juddoo fan moo ci jiitu mu jàng man ko faa jànge mooy daara te lii ñuy def dafa jëm ci daara yi kon booy lii dafa jëm ci soññee ci daara yi gën a jàng alxuraanul karim ci mokkal ko waaye jàng alxuraan ci gën gaa rafete anam ndax warattilil qur'aana tartiila loolu ndigalal yàlla muy ci tajwid beeg la ca munta ñàkk ndax wala axdu bi tajwid xadmun laazimu man lam yujawid al qur'ana aasimu moo tax ñu ni kon nañ ko tajwid bu rafet ndax warattil al qur'ana tartila waaye it ñu def ci beneen li ko composé muy beneen troisième bi mooy mokk alxuraan mën koo firi ndax mu delluwaat ci lii ma leen wax munoo xam fi nga jëm te jàngoo ba mën a firi tey nag ñun ñëpp di ay jullit xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni kullu mawludun yuladu ala fitra fa abawaahu yumajjisaanihi aw yunasaraanihi aw kama qaal ñu gis ne kon yarub daara ak alquran bu jiitu ci nit ku bëgg a defar nit ku ne da ngay tàmbalee ci moom moo tax Sëriñ Tuubaa joxoon ko ahamiya bu mag wax ni mooy léppam Sëriñ Saalihu Mbàkke suñu kilifa ga ñu yaro wax ni Sëriñ Tuubaa fi ñu ko mën a liggéeyale bari na waaye alquran ku ci xëy moom danaan leer ne yaa ngi xëy ci ab toolam yooyu yëpp nag lañ dajale moom Sëriñ Tuubaa ñu ñaanoon ni dundam yëpp na doon taxaw ñi jàng alquran ci lan ba mu fi nekk ñëpp gis nañ ko danaan yëkkati ku mas a bindu kaamil lam lay defal du ko defal kenn ku mas a moo ko alxuraan ñëw ci moom fa mu lay teg du fa teg kenn da ca daan soññee ñette nekkoon daan na yëkkati mbubbam di ko jox ña ko daan mokkal te loolu kenn nettilu ma ko Sëriñ Saliou ko nettilu ma dégg moom moomee bañ fa nekkee daan nañ gis gone yi nangoo jàng ci daara ji nga xam ne ndax jàng alxuraan tarbiya la daan def jàng alxuraan da nga koy nangoo def waaye da ngay dem ca tool ya waaye da ngay nangoo jàng xam-xam yëpp nga daan boole su ko defee waaye ñay jàng alxuraan nag mustawa buñ mën a nekk ñoom la daan jiital ci gone yi di leen dajale di leen jox ay xéwalam bu excès te ñëpp a yam ci moom waaye ña nangoo jàng da leen daan defal privilège kon nag sëriñ bi da koo ñaanoon ak njabootam nekk ci ñu bis fu ne daara alxuraan yi nekk fi fépp fu Sëriñ Tuubaa ma samp gis nga jaarim kaamil yi fi nang gis nga jumay Tuubaa ak fépp fu nekk nag ndigalam la ndax bind na ko battale ko daan ko def ngir ko dégg kon yooyu yëpp nag ñun dañoo bëgg a bokk ci ñiy barkeeloo ndigalam la joxe woon ak it barkeeloo ci alxuraan bi nga xam ne yàlla moo warlu ni dafay sax waaye nag ña koy mokkal am nañ chance suñ borom dimbale nañ ñu bokk ci in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ñu ne tam loolee la ñu xeñtu ci biir kër gi ñu nekk muy kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne alxuraan mooy léppam mu ñaan ni daa bëgg alxuraan di ku cay nekk moom mu di la taxaw moom kon responsabilité boobu la jëloon te gis nga mbooleem njabootam loolu lañ def ñun nag ñu bëgg a bokk ci njaboot ga nga xam ni ñii jàng alxuraan ci daara yi di ko mokkal waaye ñi ko jàng bu mokkal ko mën koo firi waaye ñi nga xam ne tey dañ ko jàng bu mokkal ko
man ko xusnul ada man ko tajwid di ko def tartil bu rafet ñu ñëw wutu Serigne Touba ci ñooñee luñ am dajale ko ànd ko bokki jullit yëpp waaye rawatina taalibe yi ndax ni mu demee daaw buñ ci ñëwee danañ la ko xamal kenn ñëpp a ci dugal seen loxo waaye rawatina waa kër Serigne Touba moom mi ko moom lii daal mooy suñ bëgg a bokk ci ñooña barkeeloo liggéeyal ko ndax waxoon nañu képp koo xam ne damay liggéeyal suñ borom sax ci di ma liggéeyal yàlla fajal ay aajo te ñun gëm nañu lu mu ñaan lu ne suñu borom doo def moo waxoon ne waqdi hawaïja allatina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu ñi nga xam dañoo sax ci di ma liggéeyal na nga leen fayal seeni aajo moo tax ñu gis ni kon mu diis ak mu waaye fa ci yam dañuy jéem a essayer ndax processus la boo xam ne boo xasee tàmbali biir at mi lépp ci ngay nekk kon xidma boobu rek lañ bëgg mu am istimraariya ci suñuy jëm waaye ak képp ko xam ni lu baax ñoom na la ñu ànd ci ak jërëjëf Serigne Djily Niang Serigne Djily bu ma déggee mel na ni li ngeen def ni virassier la alhamdulilah ndoneel la loo xam ne da ngeen ko doonee ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Mbacké ndax comme biir na ne moom addinaam yëpp alxuraan la woon ci la daa xëy ci la daa gontu amul lu mu tegoon ci kawam léppam moom la woon mu soññee ci jàng gi soññee tafsir bi ngeen nekkoon bi ngeen ñëwee da ngeen di wéyal ndigal loola ndigal li nag mooy jéem a jàng alxuraan tafsir ko tajwid ko jaa'isatul musaabaqatul quraaniyal kubra bi lu tax mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara di teg nuyoo bi ci loxol si Ahmad Tidiane bi tey mu jàllale ko ci kilifay kër gi yëpp di nuyu suñuy kilifa tàmbale ko si Mouhamadul Muntaqa ni ko Serigne Djily waxe léegi ku ñaanal yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér te di ci mboolem kilifay diine yi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam bi ci réew mi ñoom itam ñi ngi leen di ñaanal loolu di beral ni yooyu itam Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne mooy porte-parole am tey ku jàpp ci liggéey bi lool te dooleel ko te dëgëral ko te taxawu ko waaye itam Cheikh Mouhamadul Xabbaan mi nga xam ne mooy président d'honneur bu comité bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi moom mooy président d'honneur bi ñu dénk ko lépp lu aju ci alxuraan ci Touba ak li ko wër di nuyu bokk yi ñu bokkal jaayisat Cheikh Ahmad Bamba teg nuyoo bi ci loxol sëñ Jiili ak sëñ Mody Niang mi nga xam ne ñoom lañu àndal ci waxtaan wi tey ñu jàllale ko ci mboolem kuréel gi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi nga xam ne dañ fay teew ci seenu tur ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaara ci ajjuma ji Cheikh Ahmad Tidiane ñu ngi lay siyaara bu baax di ñëw rek sa laaj bi ni nga ko waxee xam naa sëriñ ji leeral na ci lu bare bari loo xam ne mën naa am luñ ci waxaat rek bootu waxaat lay doon ndax jaayisat Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul day loo xam ne ku ko dégg rek ni fu mu nekkoon lu tax booba tey lii fan la làqu woon mu mel ne sëriñ bi ay biram népp noonu la lu ci ne dafa am waxtu woo xam ne bu ca eggee rek lay feeñ ndax mboolem mbiram lu ci ñëw rek da nga naan lii nuñ at yi ci gannaaw lu tax amutoon ba ci université bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ubbi bëkk démb da nga naan fan la nit ñi nekkoon ba gis ñu woon idée bi dafa mel ne
waaye gis nga bi mu jotee rek yàlla da ko tawféexal defal ko ci jàppandal mu daal di sotti ci diir bu gàtt. macha allah ñu ngi ñaan yàlla def ca tawféex eggale ci ay mébétam. amiin ndax njëriñul jullit yëpp la. kon sëriñ bi mbiram moo mel noonu ba nga xam ne lépp lu jot ci mbiram rek day daal di génn lii nag dafa mel ni dafa egg ci jamono bi nga xam ne ci la jote mu war a génn. ku ne xam na ne alxuraan ak Serigne Touba xëy na sax mën nañ cee bañ a guddal waaye diggante tey waxuma sax suñu borom waaye ñun doomu aadama yi rek ci sunu ñàkk solo bu fekkoon ne tey am nañu fay tey dañuy wax ni jaay sët Cheikh Khadim dañ ko yëkkati ngir fay ko Serigne Touba ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci alxuraan te gisaguñ ko def liggéey bu toll noonu ndax buñ ci duggoon ci détail tey damay bañ a jël waxtu waaye buñ duggoon détail ci Serigne bi ak alxuraan ak ni mu liggéey bi mu ci def kon bu ñu yëkkatee jaay sët Cheikh Khadim tudde ko delloo ko ci moom delloo battu ba ca ndaala lay doon mooy sëriñ bi def na lu kenn defut waaye itam am na lu kenn amut ndax grand prix moom yombut waaye surtout grand waaye waratu laal suuf ñàkk laal suuf googu nag jamono yi ne day am loxo yu koy taaw yoo xam ne ci ñoo koy yor di ko saytu di ko jëme kaw ndax yàlla moom addina lu ci ne ci loxol doomu aadama la koy teg lu ci ne ci loxol doomu aadama la koy teg ba ci alxuraan ji wax ne da koy sàmm di ko wattu ci ay dënn ay góor la koy wat doomu aadama ci la koy wattoo waaw ci la koy wattoo kon liggéey boobu nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbali woon itam ñu fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy barkeeloo ci di ko continuer taxaw gam doon taxaw alxuraan fonk gam ko fonkoon yëkkati gam ko doon yëkkati dimbale gam doon dimbale ñi ciy liggéey loola lañ fas yéene du taxaw mukk moo tax jaay sa bi juddu fas yéene lu mu am ak
mu ko tegee ci moom nga xam ne mérito na ko moo ko moom mu teg ko ci seen i loxo ngeen di ko puus ñëpp di leen ci fekk sëriñ Mody ñang ñu ngi lay dalal jàmm di la masawu ci sonné déplacement te ñu bëggoon xam looy ñuy toftalal ci jaayisatu Cheikh al Ahmad Bamba Mbacké luy xilaat tax ñuy organiser ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaam wa rahmatullah. Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay nuyu. te tamit di nuyu mbokk yi seetaan DTV. mu nekk wax ne ni ci ñu koy seetaan ci la bokk ndax dañu nekk xale ba ci tey. ci lañ daan dégg rajo Dunia di la seetaan tamit ci sa émission bi ngay dajal ay Ittijaahul Maraakis débat yu tàng loolu yàgg na. te rajo boo xam ne dañ dégg Dunia yàlla lañ yaakaar. Dunia yàlla kenn la Dunia alhamdulilah. ba léegi bokk nañ ci téléspectateurs yi seetaan TV toujours. ngeen encouragé yi tamit ci liggéey bi. nuyu tamit mboolem xalifa généraux yu nekk ci réew mi comme ni ko sëñ Jili waxee léegi. ak ñu baax ñu nekk ci réew ñëpp. di nuyu sëñ Jili xam ne ni moom naan luy njàkk te mooy njàgg ndax man sanna sunnatan xasanan falahu ajruha wa ajru man amila biha. ñu koy nuyu tamit di ko encouragé ci liggéeyu alxuraan bi di ko wax ne foofu nga nekk foofu la nekk ndax ñu ko waxee léegi alxuraan mooy lépp mooy li ñu ci war a sonn. nuyu tamit sëñ Moustapha mi nga xam ne moom tamit ci liggéey bi la nekk xam nañ ko baax ci dara ak ci yëngu ci ngir bañ a guddal ak tamit mbokk yi li ñuy wax daanaka mën naa ne doy na xanaa kay dem ci waxtu tuuti rek li nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci objectif bi tax ñu yëkkati grand prix bi mooy ndaxte dañoo wax ne jaayis la yakuna lil aalamiina nadiira beneen tur bi mooy alkitab sax maanaam boo jàng alquran saaru baqara ay bi ci njëkk bi ci toppaat doo tudd mooy alif lam min zalika alkitab maanaam dafay mel ne sax seen xam-xam màcc balaax dañ naan la zalika boobu li tax suñu borom andi ko fi maanaam ismu ishaara la boo xam ne ni dafay tegtale lu sori maanaam dafay mel ne alquran daa nekk lu sori ba nekkul lu ñu mën a junj léegi da nga koy junj di ko xool mu mel ne moom mooy téere bi nga xam ne nii moo yey ñu tudde ko ab téere waaw moo tax si ñu ne wa huwa alkitab wa fihi qaala zalika alkitab mais tur yooyu ñett yooyu noonu amaana nag yeneen tur yoo xam ne borom xam-xam yi lim nañ ko ba mu àgg ci ay téeméer mais li ci ëpp ci ñoom dañ naan loolu ay tur mais ay melokaan yooyu bokk na ci an nuur maanaam dafay leeral melokaan yooyu bokk na ci ak njub melokaan yooyu bokk na ci tamit maw'isa melokaan yooyu bokk na ci shifa dafay faj waaye melokaan rek bi nga xam ne nii am na solo te mu aji ci grand prix bi mooy bushra mbégteel kon grand prix kon li may jàpp mooy dañ ko sos wate seen jili bi ñu ci nekk te yëg ci alxuraan xam jafe-jafe yi kuy jàng alxuraan ak xale yi mu bëgg leen a bégal ne leen seen effort yi ngeen di def sonn ci daara ji du may leen di duma tumurànk yi góorgóorlu leen bu ngeen ko maîtriser am na cadeau bu rëy boo xam ne nit ñi ngi leen di xaar ci loolu fi ñu commencé na am xale yu ci bëri léegi boo nee concours rek li ñuy njëkk def mooy commencé bokk sax di jëm effort mais millions yi la ñuy visé ak seen i parents ak seen i ak tamit bés bi ci xew léegi ndaxte bés tamit boo koy wut bés bi gën ci bés yi mooy bés bu aju ci alxuraanul karim gis nañ xale buy jël grand prix yi moo xam ci Dubaï wala Koweït boo ñëwee niñ lay teertoo say waajur ni muy kontaane lu mbégte mel noonu wax dëgg yàlla man yéene naa ko xale bu ne mu nekk ci kaw suuf kon loolu yaakaar naa mooy mbégte mi ci njëkk ci amal grand prix bi waaye tamit bu ñaareel bi xam naa ñett rek laa ci indi ndaxte temps bi du ko may bu ñaareel bi tamit mooy comme ni mu ko waxee léegi ndonal sëñ Touba ci alxuraanul karim ak suñu baax ñëpp ndax sëñ bi itam yëpp mooy alxuraan te sax ne nit ñi nee nañ def na ci tafsir waaye kon boo koy dundal na ngay dundal sa ndonay ay maam suñu maam yi tamit ñëpp wax dëgg yàlla ci alxuraan la nekkoon ndax yenn saa yi damay faral di laaj xale yi nga xam ne ñoo leen di jàngal fële ci université ne leen est-ce que xam ngeen sunu mag ñu baax ñi koo xam ne taarif na ci alxuraanul karim mais boo waxee wala boog def na
firi ci tafsir boobu la ko njëkk xamee ci wolof te mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo def alquranul karim muy ay xaaj ay diine mooy ay xaaj gëm lii bàyyi lee benn bis gars yi di ci débat ma ne man di xam naa lu muy firi ñu ne ma lan lay firi ma ne ay xaaj ñu ne ma foo koy jële ma ne ko ci tafsiru Alaaji Ahmad Dem boobu laa ko jël Sëriñ Mouhamad Dem te bi ñu ubbee Ibnu Kasir moom it noonu la ko firee mooy jaalu alquran aqsaman amanu bi baadihi wa amanu bi baadil axar kon grand prix mooy dundal ndonu mag ñi la ak seen liggéey bi ñu def ci alquranul karim y compris Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Ahmad Dem Sokone tey mu doy waar ak Sëriñ Mouhamad Dem moom bu ñetteel bi tamit xam naa fi lay daanele mooy concours bi tamit dama jàpp ne liggéeyal alquranul karim jëfandikoo yi tamit sa xel ci alquranul karim ndax borom xam-xam yi bind nañ lu baree bari ci xam-xamu alquranul karim xam nga alquran bu ñu lay wax xam-xamu alquran mooy xam-xam boo xam ne nii dafay gëstu bépp xam-xam ak bépp connaissance bu aju ci alquranul karim te nag bokk na ci loolu li ñuy woyee tafsir te mën naa ne tafsir boobu sax mbooleem xam-xam yeneen yi aju ci alquranul karim moo leen ngànk kon bu ñu defee grand prix boo xam ne nii tafsir du ciy bokk yaa ngi liggéeyal alquranul karim ci wàllu xam al aya al makki wal madani yaa ngi liggéeyal alquranul karim ci xam al nasikh wal mansuukh yaa ngi liggéeyal alquranul karim ci xam al muhkam wal mutashabi yaa ngi liggéeyal alquranul karim tamit ci xam ci maanaam al wahyu wa kayfiyatuhu wa maratibuhu wa nuzulul quranil karim munajjaman mais yaa ngi liggéeyal alquranul karim tamit ci xam ci maanaam suura ak ayaat yi ak yun kon fi ne nii concours bi daa nekk lu xam ne ni liggéeyal alquranul karim ak xam-xam yi ci aju ndax xam nga fi ne ñun jullit ñi fi may daaneel ndax bañ a jël temps bi maanaam da am lu ñuy tubaab yi gañe xam nga tubaab yi ñoom alquranul karim yàlla wax ji mu wax ne day leen ko jàngate di ko jàngale ibnu abdou barri ne wa baadu faalam anna ilma alquran ajmalu ma bihi taxalla al insan wa xayru ma allamahu wa alima wastaamala al fikra lahu wa fahima ki gën ci moo xam day jëfandikoo xelam ci alquranul karim xam nga boo xoolee alxaybu maanaam mbir moo xam ne nekk na xaybu nga xam ne xaybu la woon maanaam fii ne mën nañoo fexe ba léegi du nekk ci xaybu lu doy war la suñu borom boo xam ne dafa wax ne inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi arham xam nga bu njëkkoon kenn musta xam liir bi juddu góor la wala jigéen la waaye nag tubaab yi ñoom liggéey nañ ba di xam loolu échographie te loolu fii ne suñu borom yi wa kullu shay'in indahu bi miqdaar kon grand prix bi mooy jëfandikoo sa xel ci alquranul karim la liggéeyal alquran karim ci domaine yi nga xam ne ni mën nañoo jàpp ne kon daal ci ngeen ne kon bu ngeen koy doxal bi yoon du ngeen ko yemale ci ko mën a mokkal alquran rek jàng ko tajwid ko alquran ëpp na loolu kon léegi da ngeen di fexe ku ko mën a mokkal tajwid ko jàng ko xàmmee ayatul muakkam wala mutashabaha sababu nusool makki wala madani yi mu mel ni kon da ngeen di daggi xeli doomu aadama yi bien sûr kon afala yatafakkaroon afala yubsiroon yooyu yëpp moom ngeen dikk ne kon mën na ko tajwid xam ne asbaabu nusool nga ne loolu yëpp nag bi ñu koy def mooy delloo njukkal kan mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba vraiment xalaat bu am solo ngeen def ci grand prix bi ndax li gën a bëri rek mooy tari la ñuy def mais doxalin bii mag moom beneen am na mise ci yeneen doxalin yi ndax ku ca gagné rek dañu xam ne ci borom xam-xam la fay Serigne Djily ma del seet ci yow bëggoon nañ xam lu toll nii grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké al-Qur'aniyya al-alamiya ku koy organiser laaj na takaalif yu bëri surtout li nga wax léegi ci départ bi mi nga départ léegi minal an fasaidan jëm ca màggal de laaj xaalis kan mooy finance loolu
jërëjëf laaj nga lu am solo waaye day dellusiwaat rek ci ni ko gaa ngi doon laajee ñu ko leeralaat ndax dañoo am mbégte ci bu ñu koy wax ndax daaw bañ koy lancé ci kër Sëñ Tuubaa ga Daarul Mannaan dellusi xam nga léegi mooy lu mag lay mag mooy jullit bu ne lu ko tax a jóg bu yàlla taxeeg lu baax suñ borom moom day nekk ci sa wet waaye ki ñu am nag ñun ba tey dafa am lu ñu doomam di Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon dañ Sëriñ Tuubaa lu mu wax lu mu ñaan ndax formule lu ñaan la ndax yàlla kenn du sàkk ci moom di ko wax dara lu da ko ñaan ndax ñëpp ay jaamam lañ waaye nee na lu mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala la mu gisagut ci yàlla nangul ko moom la gën a gëm ci lim gis te Sëñ Tuubaa boo demee ci Muxaddamatul Amdah dafa wax waxinu xam ni ñaan la waaye waxinu feeñal ñaan gu nangu la ndax dafa wax ne xazainu rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri l ada dunia wa oxra wa barza man nag foofu laa istinbaate ni magasin yi suñ borom subhanahu wa taala xaalis a ca gën a néew te li ñuy def ci cëppandaw ja jël xaalis la teralee ko waa alxuraan la te lu yàlla gërëm la lu yonent bi gërëm la lu ñu baax ñëpp gërëm la rawatina moom mi ñu koy defal te waxat joxe na assurance ni moom yàlla ubbil na ko bunti magasin am loola ma waxoon te booba dara xewawul ndax booba defe naa la fa nekk ci xaalis ñi ngi budgétisé woon ñun 21 millions waaye la fa nekkoon booba ndax budget provisoire lañ def ba maanaam kii li naan kii ni état di def rek maanaam budget kii boo da nga budgétisé ni lii laa bëgg a am waaye amu ko léegi loolu rek booba 500 millions tamit bi ma laajee lii laa leen doon ma ne leen Serigne Touba moo koy financé ndax moom lañ ko tuddee te moom loo jël takkale ko moom damaa gis ñii di caaxaan donc ku mu tudd suñu borom defal la bëgg ci la ngay wut ci xaalis rawatina lii yëfam moom la ko boppam ngir lan jàpp ni jàmm yàlla tudde leen war a dimbali سوى العبادات وعصمهم من الشرر يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الردى extra ay ci ay mbindam lu ne mën nga ko caa gis nekk avocat jullit ñi ak nit ñi wane nga ne méthode bi mu mel ni yàlla moo ko yankiwal sëriñ Jili mu teg ko ngeen jaar ci am ci najaa tegaat ko ren te najaa moo ci amaat wane nga ne du lu kiimaane ndax na nga alxuraan di encouragé ñi ci jot a jaar yëpp yaakaar naa du ma sori ndaxte suñu jili wax na li ñu koy defee loolu ba kii. jërëjëf professeur Mody Niang wax nga lu am solo. mel na ni bàyyiloo nga xel ñi ngànk réew mi niti daara yi. waaw. ndax xalaat bi gongee ko ci Serigne Jili ak ñi mu àndal di liggéey. ci doomu daara la jógee ko. mu mel ni su fekkoon ne dékk nañ leen nopp. wala ñu di leen boole ci li ñuy def. mën nañu dépenser fii ñu toll. moom waaye. li ko waral yëpp nag jombut ñàkk a xam la ndax ñàkk a xam ngi mooy ñoom li ñu yore dafa ëpp li ñu yore moo gën lépp muy alxuraan. xam nga alxuraan moo jëkk muy mujj. dëgg la te mooy li nga xam ne moom du soppaliku ba péncam yàlla te xaw. li fi nekk nag moom chaque jamono bu nekk mi ngi soppaliku. wala ko ci suñ constitution réew mi. président bu ñëw da nga gis ne.
am na loo ci war a dindi def na bu jàpp ne soo ko defee mu gën a baax boo ko defee mu gën a yees ndax gën a yees gi mooy coow du fay jóg moom coow moo fi jóg bu coow rek kay lu ñu andi gis nga fi ñu toll tey donte loolu taxu ñoo jóg mais dama lay wan naa da nekkoon li nga xam ne moom coow amu ci laa yaqbalu niqaas amul niqaas amul wuute léppam daf na cocc ko ca nekk rek jaar ci yoon kon léegi du fukki isib yëpp rek mooy fukki isib yi nekk suratul ahqaaf ba ila surati nas ko tamit am na bi ci mujjaat mooy ci pàcc boobu mooy version bi waxee mooy riwaaya bi te riwaaya bi nga xam ne ni moom la ñu sukkandiku ñu ko waxee léegi mooy riwaayatu warsh ndax yéen dim tudd léegi riwaayatu warsh dëgg la jafe na yenn saa yi jafe goo xam ne nii sax ci ku ko jàngul ñun bu dee ñun li tax muy yomb ci ñun ci dañuy mokkal alxuraanul karim moo xam leneen waaye bu dee mokkalu ci alxuraanul karim ci tafsir bi sax dañuy daanu ndax dañuy njëkk a xool tajwid bi ba noppi waaw mais tajwid bi baaxul jurul nga naan ay firi baat bi ak yooyu faaw tajwid bi baax comme ni tajwid bi ñee di baaxee ndaxte gars yi ci nekk maanaam ñu sévère lañ du ñuy yërëm dara maanaam duñ ci doxal tam wàllu atifiye wala non dañ ci doxal comme ni mu war a demee moo tax faaw tajwid bi baax tafsir bi doo nga ñëw mën a baax moo tax boobu noonu faaw nga am 40 ans ngir noobu ni ko suñ jili waxee léegi benn bi ci toppaat mooy mën ko mokkal ko mën ko tajwid boobu 7 ans la ba 20 ans maanaam boo amee juróom-ñaari at ba ñaar fukki at mën nga cee bokk bu mujj bi nag mooy mokkal ko na mokkal fukki is bi lay wax boobu noonu xale bi lu mu gën a néew na am 7 ans mooy ba mu passé fukki at ndax daaw remarqué nañ ne am na ñu bokk ci boobu ba noppi fekk ne yootee presque am nañ ay 20 ans wala boog ay at yu bëree bëri loolu tamit jafe-jafe la ndax ku am ñaar fukki at wala sax même nga mokkal alxuraan dégg millions yi parce que 5 millions la 5 millions la nga ñëw bokk ci bii loolu di fi am bii dañ koy def ngir xale yi nga xam ne ba tey loolu dañ gën a yéeme waat di gën a jox valeur bi concours bi am ndax yeneen concours yi doo fekk branche bi ñoom fi nekk ñu daan encouragé rek mooy ku mokkal alxuraan te man jàpp naa ne sax fi ne mokkal alxuraan jar naa encouragé waaye gën a jar a encouragé mooy ki nekk toll ci di jàng muy am prix comme ñëpp loolu fi ne doo ko fekk feneen fu ci concours bi kooku nag fukki at yi bu mu ko dépassé su ko defee boo defee loolu ba noppi nga boole ci attestation certificat de naissance wala sa photo carte d'identité ak sa photo mu nekk loo xam ni mooy conditions yi tax nga mën cee bokk su ko defee nag ba noppee nga signé wane ne kat mbooleem information yi ma joxe yépp lu wér la nga xam ne bu ci amee lu wérut nga am 20 ans ba noppi dugg ca bee wala nga dugg ca bee te mënoo ko yow yaa génne sa bopp kenn génnewu la loolu nday leer wala ñu ne riwaayati warsh la nga ñëw def fa riwaayati hafs na leer maanaam kenn génnewu la yow yaa génne sa bopp loolu condition yëpp yu ñu leeral la ci biir kii bi su ko defee nag mooy façon bi nga xam ne nag ni la ñuy carrément di testé ñu koy waaye en tant que maanaam tasfiyatul ula wala boo première sélection yi ni muy demee mooy maanaam bu dee ci banqaasu mokkal alxuraan man koo tajwid da ngay def benn vidéo filma sa bopp jàng ci alxuraan ci téere kaw bi ci digg bi jàng ci lu tolloog 3 minutes ci téere kaw bi jàng ci lu tolloog 3 minutes filmer sa bopp demaat ci téere suuf bi tamit jàng ci lu tolloog 3 minutes filmer sa bopp soo defee ñaari vidéo yi ba noppi nga boole ko istimaara bi nga rempliroon daal di koy envoyé ci numéro WhatsApp bi 76 man sax numéro bi 492 80 85. 85 wala beneen bi ci des. 76 92 80 85. mën a am ci alxuraan daal mën ngaa bokk. loolu nag concours yi fi nekkoon macha allah wax dëgg yàlla yëpp am solo. xëy na branche yooyu ñaari branche yooyu dañ ko doon fàtte. ndax dafa mel ni lépp ci concours yi fi nekkoon maanaam mokkal te mën a tajwid rek lañ bàyyi woon xel. boo mokkalee alxuraan yëpp daal fu ñu la laam nga dem te mën ko tajwid bu neex mën ngaa bokk loolu mooy li fi nekkoon. waaye ñi nga xam ne dañoo romb foofu ba mën a tafsir te tafsir di la am solo. nit ñi ñu gën cee dellu si waat. man koo def ci seen i bopp. ñi ko mënoon itam ñu encouragé leen ci. xamal leen ni fii ngeen teg seen tànk fi la. jaar ngeen ci ñi ko mën a gudd ñu fas yéene ñu man ko. loolu te concours yi fi jaaroon daawuñ ko bàyyi xel. beneen bi ci topp moo li sëñ moo di wax léegi mooy xale yi nga xam ne mokkalaguñ. nga xam ne ñu ngi ci yoon wi. ñooñu itam ñëpp laaj encouragement waaye ñoo ci raw. ndax ki nga xam ne mokkal na ba pare moom alhamdulilah kooku moom dugg na ci kii bi cadre bi waaye ki bëgg a dugg te duggagut. kooku kay nañ fexe ba mu dugg ci cadre bi ndax mu mucc.
kooku mooy kii moo ko lëgut ñu borom fukki si bi jëm suuf ñooñu itam ñu encouragé leen ñu fopp seeni neexal tolloole koog neexal yëpp macha allah waaw tolloole koog neexal yëpp nga xam ne loolu boo ko doon xool tey wax dëgg yàlla daanaka gisoo ko ci benn concours boo xam ne branche yëpp bi ñoo tolloo ñuy am daanaka amul fenn ki concours boo gis dañ naan branche sàngam ña fa gagné am nañ nangam mais bi ci topp ñoom nangam la ñuy am ba ca toppaat gën a yéesati mais bii nag ñetti branche yëpp ña ca kanam ña tollee la ñuy am loolu defe naa ni encouragement bu am solo la tey sama sëriñ léegi ñu ngi ci minute yi mujj jotaay bi ci laa daree jar ci professeur jeexalee ci sëriñ ji defoon ngeen ko daaw mel na ni amoon na ndam ci liñ gisoon non une minute noo ñuy tàq yi mel li passé woon daal waaw daaw xam nga macha allah nga ci am na rek wala fekk am na xam nga ndam moom mi ngi tàmbalee ci li nga doon séentu nga romb ko loolu yàlla def na ko ci côté yëpp ci participation ci financement ci côté yëpp loolu mooy ndam te loolu yàlla defoon na ko fañ jàppoon ni fa la ñuy suñ budget fa lay yem participation fii dana fa toll jàpp nañ dañu am lu nangam lu mu gàtt-gàtt loolu lépp dañ ko romb ba participation yi mujj jaaxal ñu xaalis bi li si njiiri wax 21 millions yi nga budget di si dem ba 49 millions kooku xam nga ni romb nga bu baax a baax fa nga kii yoon kilifa yi itam benn rek doy na ci misaal mooy lii dañ ko nongul seen bopp sëñ Bass mi nga xam ne mooy programme màggal gi yor baatub sëriñ bi ni lii dañ koy dugal ci programme màggal Touba ñu dugal ko foofu loolu koy sëñ bi ndam mënu ko weesu kon alhamdulilah sant yàlla rek professeur noo ñu taq yi mais jotaayu daaw ba waaw dama ci wax rek mooy comme li suñu soo wax léegi mooy léegi Touba gépp wala Sénégal yëg nañ ne màggalu Touba maanaam amaat na meneen mbirum Sëriñ Touba mu ci feeñaat mooy alquranul karim ndax saa yu jubsee ba tax sax loolu Cheikh Bassirou bokk na ci li tax mu gën ko apprécier ñu boole ko ci programme yi xam ne nii même kuy ñëw da nga xam ne am na leneen luy xew Touba te mooy alquran waaye tamit amaat na beneen dimension bu mu joxaat concours yi nga xamoon fii léegi te sax léegi dégg na njiitu réew bi moom ci bopp mu wax ne déclaré maanaam le grand prix du chef de l'État mooy ne kon am na lu mu yëngal réew bi ba ñëpp maanaam ñu ngi koy yëg kon loolu daal jàpp naa ne moom réussir foofu la mën a tàmbali te réussir boobu kat wax dëgg fa yàlla du ay tàgg du ak kii mais tamit lépp lu ne rek maanaam am na ko moom ndaxte benn waay da doon def lu am solo bi mu noppee mu ne gagné naa waaye ne ko déet neel gagné nañ mu ne ko déet maanaam lépp lu sotti am tur ay sa jil mi tamit wax dëgg yàlla initiative bu rëy la ci def loo xam ne war nañ ko santé war ko encouragé nag te it maanaam lépp jàpp ci dañ ko bàyyi ñeen xam nga Sénégal ñaare dañoo tàmm mooy maanaam buy naqari ak buy liggéey maanaam doo gis kenn mais bu demee ba ñu war ko jariñoo war ko kii ñëpp jóg mais damay laaj ñëpp ne ci jàpp rek te yool kese moo ciy nekk incha allah yiw moo ciy nekk jërëjëf Serigne Djily ma dikk ci yow ñu ngi ci mën yi muñ ci jotaay bi noo ñuy taq yi ma ne noo ñuy évaluer jotaayu daaw bi passé woon ñu dugg ci tàggatoo boole ko tàggatoo jërëjëf damay tàmbale ci yow ku baax nga te ab jullit nga ndax daaw télé yi bari nañ mais fu ñu la wooyee tudd la ci alxuraan ak lii nii lañ doon ci yow daaw lu ko lañ gis rek te dara imposé wu la ndax mii nantu ñoo waaye dañ laa séen la ngay war moo ne ci yow man mën naa ko séen gis nga lii ku fonk ku ne danañ la fonk danañ ànd yow ci lépp yow ku baax nga jullit nga ndax jullit du lu ñu wax dañ koy jëf nga ponk lislaam yi juróom la benn dong lañ ci wax yi ci des yëpp boo jëfut du sotti shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah boo ca yamee iqaamu salaati julli la ay jëf la jàpp taxaw di sigga ki sigg itaawu zakaati ku tëdd di nelaw liggéeyoo doo maanaam lu man nisaab de sawmu ramadan gis nga ko de une journée entière ngay moytu lu bon ne ci lu baax ak yéegi xajjul bayti nag waxe nopp boo dëkkoon ci wetu kaaba ga sax da nga def tawaaful ifaada tawaaful xub da nga def sax yu bay sax ak taxaw yi araf te ñu mënuñoo wax lu ñu gisut waaye yow yàlla fay la li foofu laay jëkk évalué yow laay jëkk évalué bu jullit ñëpp melal ni yow réew mi dox waaw ndax jullit duñ ko wax dañ koy jëf boo gisee lu baax mu leen lu baax la yàlla rek tax la ak Serigne Habibou mi nga xam ne mooy jiitu Touba ci kanam ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi rek ki nga xam ne mooy communication muy Serigne Dame Niang ak Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xaadim borom Saxum Touba jotaay bu waroon na cee teew fuñ mas a taxaw ak luñ mas a def ànd na ko ñu kon daal li ñuy wax mooy ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye daal mention spéciale à vous
jërëjëf Cheikh Moustapha yan kàddu ngay tàggatoo. waaw xanaa di la sant rek ni ko Serigne Djily waxee ci taxawaay bu rafet bi ak disponibilité bi fu ñu la soxlaa mën a jot ci yow. nga am léegi taxawaay ba ci liggéey bi yombal nu sa bopp macha allah. xam nga lii tey bu fekkoon ne li ñuy évaluer la war koo fay wala naa nga mën naa cher. waaye participation mënu ko romb. waaye itam di sant kilifa gi Sidi Diagne directeur ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi ñu ngi leen di sant bu baax a baax. waaye nag Grand Prix ñëpp rek. mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Grand Prix di ci liggéey. suba ak ngoon bàyyi seen yitte di dem ak a dikk di ci xalaat ak di ci wax ak di joxe seen alal ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal coono yooyu yàlla bu ci dara neen liggéey bi itam yàlla nañ ko yàgg a taxawee ay ati yu bëree bëri dem ba bàyyeeku suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñu di ko wéyal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh professeur yéen kàddu ngay tàggatoo waaw dañuy tàggatoo di sant rek comme ni la mbokk yi sant di sant tamit waa kër gi ndax wax dëgg yàlla daaw ñaari yoon def nañ ko ci jàpp nañ ko ci jotaay bi te ren jii tamit tàmbaliwaat nañ ko waaye yow moom comme ni ko sëñ Djily waxee rek ku baax nga ndax fii ne ma dëgg damay yëngu ci média mais bu ma ci nekkee maanaam yow ak Sidi Lamine Niass bokk na ci yi ma ci poussé ci wàllu média ndax Sidi Lamine man la première fois ma ko njëkkee dégg muy dégg arab làkk arab laa ne faw ma làkki arab yooyu tamit moo la gisee ngay animé kii ay année 2000 jàpp 2004 ci RDV laa ne faw ma nekk journaliste kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum daaw laa ko gëj gis moom laa ko gëj dégg boo xoolee daa mel ni dara changé wul loolu mooy ak njurit man moom wax lu ma yëwut loolu dëgg la jazakumullahu xayran kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee ëttub l'islam lii la yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu lu ci rafet yàlla la neex mu rafetale ko nii lu ci manqué ci matadik ñun ko doon def la ñoo ngi leen di koy jéggalu ñoo ngi dellu gërëm Serigne Djily Niang di ko ñaan yàlla tawfiix di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm sama Serigne Cheikh Moustapha di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm professeur Modou Niang di ñaan jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waarisi bi di gërëm caméraman yi liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaamu yàlla yi mën ko seetaan ñi ngi ñaan yàlla boole ñëw yow yu bi ñu ngi leen di jox rendez-vous dox dajee àjjuma bi di ñëw insha allahu mawlana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu قلبي له موئل يرعى Imam Shashi Imam Shashi Uray bay ndamoo sa néegu ndey ma sa baay ju baax ñu sew tey ndamoo Bamba moo mi xotti mbaax salaamale yaay nuyu leen sant nañu leen Imam Shashi sama yaay booy su ñëwee ne ko dem na sama baay booy su ñëwee ne ko dem na ne ko dem na yóbbu nay bagaasam wari ji na Imam Shashi bu baaxi mba war na àdduna foo dem murit yaakaar naan Bamba woote na woy Bamba wuy Bamba mbar ma demoon ngeen Imam Shashi woy Bamba wuy Bamba mbar ma demoon ngeen Imam Shashi keroon yaa leen indi woon indi leen tegal leen ci yoon raw nga leen kenn dootu la dam jarama jarama mam Bamba kay la ñu dem Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf mooy borom 18 safar jërëjëf Cerno Ibra Faati jërëjëf moo tax borom daaru jërëjëf man Cerno borom daaru jërëjëf Cerno borom daaru jërëjëf moo tax borom daaru